xam ne moom mooy Thioro démb ak léegi mi ngi woon ci cheveux wax donc ñu daal di seetlu li nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna voilà honorable ñu ngi lay nuyu. noo def. voilà honorable ñu ngi lay nuyu doo wax suñu yaay ba pare. waaw kon ñu jël ko en attendant après nga tànn kàddu yaay ñu ngi lay nuyu. ñu leen di sant. voilà maa ngi nga fàttali tur bi yaa ngi en direct Sans Limites TV. Mati Diagne madame Guèye Mati Diagne yaay Abi Dia. voilà tey ndax gis nga sa doom ci ban état de santé la nekkee ginnaaw malaise bi ñu waxoon ne daf ko def. ba ñu andi ko fii ci Abass Ndao. gis nañ ko nanguwuñu sax yaayam bi sama grande sœur bi dugg ak ñaari sœuram yi man rek maa dugg gis ko. noo ko fekkee. boo ko posé woon tey xam naa ne du mat sax 40 kilos bu amoon yaram mais fi mu ne nii boo ko posé woon tey matul 40 kilos. lan ngay interpeller autorités yi boobaag léegi gis nañu ñu bàyyi ñenn ñi moom sax ñu bari dañu annoncé woon ne ñu ngi koy bàyyi waaye ba léegi ñu ngi ci loxo yoon. waaw ba léegi keroog bi ñu annoncé ni dañ koy bàyyi vendredi boobu fa la ñuy yendu ba 9h ci guddi sonn ba bëgg a dee ba ñibbee def sax dama feebar waaw boobu léegi ñu xëy rek ñu ni suukaram dafa yéeg ba kaat ñu jaaxle lool nekk impuissante mënuñ ci dara boo ko seetsee léegi nanguwuñu sax ñëpp dugg kenn rek la ñuy nangu mu dugg waaw sœuram yi dañu ñëw frère am yi dañuy ñëw mais duñ ko gis waaw. lan ngay wax autorité étatique yi ñi lay seetaan ak ñi lay déglu. waaw te xam ni rek jiñ nañ ko loo xam ne defu ko du benn terroriste koo xam ne ñu woo sax rey mboot dëkkandoom yëpp seedeel ko mu nekk pour ragal koo xam ni yem ci loxoy waajuram kenn mësu koo xamal bari dugg kenn mësu koo xamal dara lu dul toog jàpp njàmbaram liggéey wàcc nekk ci néegam xamaluñ ko dara lu ñaaw. accusation yi diis boobaag léegi ñëpp di ko wax muy presse beeg ñenn ñi moom mi yaayam lan nga yëg. xanaa rek nekk impuissante rek ndax nit ñu jiyee sa doom loo xam ne yow wóor na ni kii defu ko dañ ko ëpp doole denc ko ba muy bëgg a mat ñaari at ndax léegi at la ak juróom-ñeenti weer dañu tabaski ba teg si ñaari fan ñu ñëw jël si ko ci kër ga waaw booba léegi nag ñu dund bu metti frustration bu méttee métti du ñu dund te mënuñ si dara waaw. ñu lay jaajëfal ñu fàttali ba tey jii fii ci hôpital Abass Ndao ak bi nga xam ne moom Amy Dia dafa am malaise dégg ngeen yaayam li nga xam ne daal na koy wax ci suufam beeg ak jeexaay bi nga xam ne jeex na voilà ñu jël rek ñi nga xam ne ñoom ñooy famille nga présenté wu wax lan nga doon ci soxna Amy. salaamaaleykum man la Fatou Diouf daanaka Amy mag la ci man yaay la ci man lépp la ci man moo ñu yar ñun nag xamuñu ci moom lu dul baax ak nangoo liggéey ak respecté julli ak respecté ay waajuram ñun nag dañuy woo communauté internationale bi ñu ngi cry deeply inside we call all of opinion of the international parce que lii metti na torop boobu ba léegi lu mat ñaari at daanaka munoo gis sa njaboot metti na te xam naa ne liñ koy jiiñ wallaahi amee lañu àq ba ci kanamu yàlla man sama doomu daw sa dane ma te Amy Dia te mu ragal mbóot ku ragal mbóot nag nan lay nekkee terroriste yaa ngi ñuy terroriser ñun ñii la ñu terroriser mooy koy terroriser nit yàq ay xalaatam yàq ay nelawam ñun buñ leen gisee ci télé bi sax suñu fit du dal ñun ci boppam dañ leen a ragal ñun ñuy jiiñ terroriste ñoom ñooy terroriste na ñun dañ leen a ragal ñun daal yaa ngi ñaan yàlla ñu bàyyil ñu Amy Dia te delloo ko sa suñuy loxo parce que moom dem na ba feebar ñu jox la ku wér péng nga dem ba di ñu ko delloo mu feebar xam nga ne loolu metti na ba si kanam yàlla. honorable député Rama ñu ngi lay nuyu honorable sa teewaay tey fii ci Abass Ndao ngir seet si état de santé bu Amy Dia lan nga ñu ci mën a wax ginnaaw bi nga duggee ba génn. di demander que ñu libérer Amy Dia cette femme elle est innocente ñëpp xam nañ ko le pire c'est que le Sénégal entier xam nañ ni du terroriste xam nañ ni lu ñu ko jiñ du dëgg mais pour ñu libérer ko c'est un problème pire. ñoom ñi ngi bëgg a demander amnistie pour ne pas aller en prison pendant ce temps là ñu téye doomu jàmbur yi en prison uniquement pour mën a faagaagal benn nit kooku léegi dañ ko tëj mais nañ libéré Amy Dia nañ ko libéré parce que elle est malade elle est fatiguée moom bii dafa sonn kon nañ ko libéré bu dem këram parce que mënoo wax ne kii elle est coupable d'une chose yow xam nga ni elle ne l'est pas le Sénégal le monde nañ ci xam ne lu ñu koy jiñ du dëgg mais malgré ça pour sauvegarder sa orgueil sa dignité nga continuer di ko tëj foofu noonu mais à quelle fin loo ciy am
amoo ci ndam amoo ci dara kenn taxul nit ñi jox la cër taxul nit ñi am confiance yow taxul nit ñi wóolu la donc libéral nit ñi ne serait-ce que au moins pour nit ñi ne au moins kii am na au moins comment dire ça maturité xam na ne fu mu nekk di fu mu jëm que c'est bloqué que tout est bloqué tout est flou amatul fu mu dem kon am na léegi maturité am na au moins clairvoyance mu nekkaat nit nañu nekk ay nit te tout ce qu'on demande nañu nekk ay nit te ñu bàyyi ñoom di bëgg a sauver leur peau parce que ici y a rien à sauver y a rien à sauver parce que ñoom boo gisee ñuy ut amnistie xam nañ fu ñu dugal la xale doomu jàmbur yi que c'est pas normal kon nag mieux vaut tard que jamais nañ ko libéré bu génnee fii nii bu demee ba faju bu génnee fii nii nañ ko libéré bu dem directement këram bu dem noppala ko. D'accord, est-ce que jot nga koo gis. man jotuma ko gis je suis venue j'ai même présenté ma carte de député mais on m'a dit que je pouvais pas la voir. waaw alors que am naa permis de visite boo xamante ne war naa ko mën a gis te aujourd'hui c'est mardi normalement avec ça avec le permis et avec mon statut de député j'aurais dû l'avoir mais dañ ko isolé mais c'est pas normal. voilà mu nekkoon honorable Rama Bodian donc voilà ñu jël rek ñi nga xam ne ay honorable député lañu ñëwoon ngir seet si ki nga xam ne moom mooy Sokhna Amy Dia honorable ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. voilà tey nga ñëw ci hôpital Abass Ndao ngir seet si Sokhna Amy Dia ndax gisante ngeen. jotuñu ko gis bi ñu ñëwee vraiment mayuñu fu ñu gisee ki nga xam ne ni moom mooy suñu sœur boobu di Amy Dia juste rek ki nga xam ne mooy yaayam moom lañ nangu mu dem gis ko. boo gisee nag xam naa mu demee noonu c'est parce que état yi nga xam ne ni suñu sœur boobu nekk na ko bugguñu ñun ñu gis ko ba mën a xamal sénégalais exactement ce qui se passe loolu waral na ba tax nanguñu gis Amy Dia mais de toute façon man li may wax mooy le président Macky Sall bu fekkee moom sincère na si ay propos am sorti bii génn bi mujjee génn jàkkaarloog sénégalais yi daf ne dafa bëgg qu'il y ait une cohésion sociale dans ce pays dafa bëgg jàmm dikkaat ci réew mi mënul nag bëgg jàmm dikkaat ci réew mi tout temps mu jël benn yaay boo xam ne di ko jiiñ ne terroriste la jàpp ko chargé ko koo xam ne ni mënul sax rëy mbóot ni ko yaay ni ko ñëpp xamee nga jàpp ko jiiñ ko loo xam ne ni c'est pas vrai tëj ko ba tey jii nii ba muy dugg elle était saine feebarul dara dalu ko tey jii lii dal ko si biir si biir kaso bi te bi mu koy dal ni mu ko dalee noonu la dalee ñu bëri si ñoo xam ne ni dañ leen jàppoon suñu yaay bay may mën a jëy barke démb Adoura Fall ak Kaolack ainsi de suite alors que dara dawul leen bi ñuy dugg mu nekk loo xam ne ni lu ñuy ñaawlu la sama sœur léegi mu ngi koy wax ñoom ñu ngi naan dañuy woote amnistie pour effacer les faits yi nga xam ne amoon na fi depuis 2021 ba 2024 ils ont bien nag recadré lu tax ñu ne 2021 2024 parce que xam nañ ne si diggante bi liñ fi def jàpp nañ ne ñoom mën nañ ko effacer pare dem tëdd nelaw bu fekkee ne jàmm la ñuy woote dañu bàyyi xale yi ñu génn Amy Dia nañ ko libéré mu dellu si ay mbokkam ñu faj ko parce que loolu mooy urgence bi ñuy wax ne ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi si kaso yi te tey dara yóbbuwu leen fa lu dul jël leen jiiñ leen tooñ leen ba pare tapas leen dugal leen si kaso yi nañ leen libéré loolu mooy dëgg. merci beaucoup. merci beaucoup. nga mën nga jël kàddu ginnaaw ñeneen ñi nga xam ne ñoo nañu fii ci hôpital bi ngir seet si Sokhna Amy Dia finalement mu jël ko gis waaye mbir mi bi nga ko yëgee ban sentiment nga am. man déjà magam bu góor moo ma woo démb ne ma kii problème am na de ma ne ko lu xew mu ne ma suñu sœur Amy Dia moo nekk jamono ji ci urgence hôpital Abass Ndao ñun famille bi sax dañ ñu ko doon nëbb waaye xëy na mbir mi dafa dem ba ëpp doole ñu xam ne mënuñu ko nëbb moo tax ñu wax ñu ko donc déjà man maa ngi interpellé état du Sénégal gouvernement du Sénégal ministère de la santé maa ngi interpellé administration pénitentiaire naka la ñu mënee téye doomu jàmbur yaayu jàmbur mu feebar ñu koy nëbb sa famille